man xam naa yow xam nga yàlla xam na. ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ. kon dafa rafet. da ngaa gaaw a yërëm nit. bu doon sagom la kenn du am problème. boos mi jubut. bay jub fi muy jubee sa jaaru fa. mënuma comprendre tey nit bu la defalee lu baax. mënoo koo fay lu baax noppi waale ko. gis nga ñuy téye dossier bi xaw ma leen. ñooñu ci sonnee dërëmu boos demu ci ñu sonn ci ba bëgg a dee ba dara desul lu xaalis boos indi ji koy war. tey boos li muy jël téléphone am di def laay dafa def laay bu bëggoo dugg si direct bi da ci dugg ndax sànq ba sectam jëlee ay numéro épinglé ko ne ku duggaloon capturé nga yónnee ma ko wax sa ma delloo la ko loolu jaru ko ndax di nga gis vous avez reçu un transfert de retransfert waat ko da ngaa transfert woon retransfert waat ko gis nga maam dëgg la de billaay wax ku la transfert retransfert waat ko yow nag da ngaa baax sa xol dafa rafet fi ñëwee ba tey da ngaa yërëm ñoom boos ñoom da ngay jëlal paa may ma ñëw Bébé Rasta gis naa sa demande yow du ma la jël man képp kuy saaga Serigne Touba Alaaji Malick waxoon naa la ko répété da ngaa dëgër bopp nee naa la kuy saaga Alaaji Malick maam borom Touba sunu kilifa diine yi du ma la jël du ma wax ak yow du ma la seetaan sax vidéo yi la ni dagg du ma ko yónnee yow du ma wax ak yow ci àdduna tant que bàyyi woon ni nga mel soo ma demandé waatee naa toj sa cott nday Fouta Tampi continué sa xol dafa rafet ndax dama gis ne bi boos waxee yow ba tey xolu yërmal dafa nekk ci yow xam naa ne heure bi yaa ngi sa place yaa ngi liggéey mais yaa même bu boos woote da nga naan déglu leen boos tegal ndax xolu yërmal dugg na la am nga xët-xët mais sa xol dara naw ci waa tax ñuy wax mais gis nga maam nañu wante dëgg boos mi dañ ko war a dëgg nawu ci dëgg nawu ci yoon moo jubut lu baax mu dellu du fay nit ñi lu bon ba pare bu delloo naan ay Adamo baal naa la waaye ku ma taf naa la yóbbu cybercriminalité xanaa Adamo moom moo bàyyi mooy bàyyi Sadio Mané doy na waar Adamo la ragal mu ñu ñemañu ñaaw yaay fañ ne bàyyi comme fi yóbbu cyber moom bu ko yóbbu cybercriminalité wala yóbbu nit ñi ni cyber dañ koo transféré woon na retransféré waat nit ñi seen xaalis jarul muy dugal ay wéef naan ay Maam Njaay sax ba bu yónnee ko déedéet balaa nga koy yónnee woo ko ba pare lu muy woote du muy woote naa ndax ma yónnee waat la na ko delloo waat nit ñi nekkul ci dëgg nekkul ci yoon jubluwul waajur bay jub waxtaan wax dëgg cala gémmiñ waxu dëgg wax safaan di laa bëgg a ma tëjaat sama micro. merci Fa merci maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp Mame Ndiaye Galsen Tampi Fatoumata Joli Cœur yéen ñëpp maa ngi leen nuyu mais Adamo xam nga ki gën a nekk naa fekk si àdduna ak dulkat bi gën a mag si àdduna borom tuñi la boss Adamo 25 millions madame ji kii nu mu tudd Marème lu si yoonu boos li ci ngañam na ko ndeyam dem liggéey wala bàyyam dem liggéey yow lu sa yoon sa 25 millions jàmbur yow si loo xamante vie privée jàmbur la nga génn ko ci directement àdduna bépp di ko dégg yow yaay naa fekk de deux Adamo dëngal gaa yi wax nee nañu boos mu ngi dem liggéeyante leneen pour mu am passeport li nga xamante ne day dem France waxuñu Italie fi umu di fajoo de France la boos bëggoon encore plus Adamo dégg nga fii li mu ndayee la boppam ñu mu ndayee la boppam ak ñu mu bàyyi la boppam Mamadou Yatassay dégg nga ko daan sànq si wax ji Adamo dégg nga si transfert benn yoon boos ne dinaa leen envoyé li ngeen envoyé Ria li ngeen envoyé Wave li ngeen safala li ngeen envoyé Western Union wala li ngeen envoyé li leen si yeneen lu dul Orange Money naa fekk dëgg baa dunul dëgg mooy boos yow te ba pare dulkat nga yow dulkat bi nga nekk mooy yow cyber duñ la woo yow tu es qui dans ce pays ba cybercriminalité di la woo naan la yow amoo fa plainte yow tu es qui dans ce pays yow loo tekki Sénégal Doudou Samba Mbayaan jël sa tànk jaba di ko yalwaane jël ko branche mango foo jot aji mango yow loo doon Sénégal yow tu es qui dans ce pays yow loo doon de deux Adamo de trois mu digal nga xam li gën a garaaw Adamo doomu Adama nekk ci appel groupe mu nekk secret Adamo nga génn si xol li ñuy wax secret xol Adamo li gën enregistré xam nañu waa ji de maanaam loo wax ci biir appel mu ñëw nettal waat askan Sénégal wala mu nettal ko keneen mu ñëw mama gis ak keneen ko bu ñuy nobante yow lu sa gàtt yow dangaa nobanteeg borom tànk bi ba takk ko borom tànk mango bi danga koo doxaan ba takk ko laa la wax bu suba papa Mohamed bu neexee nobanteeg Aïcha moo tay yow li ñu la demandé mooy ba ji nga kabo ba pare kii li tax mu nekk naa fekk démb ba ñu wax si émission bi tey xam sa live nangu na cee wax
li nga xamante ni moom la gars yi moom la ko gars yi dajale lu tuuti dégg nga lu tuuti la nag ba pare minimiser lu ko gars yi dajaleel li nga xamante ni Mame Ndiaye Savon jox na ko ak ki nga xamante ne mooy Abdou Karim Sall ak George Skilling ñoom ñu ko jox moom xala te dulkat bi sànq dégg nga sànq soxna suñu wax ne nee na moom dafa waxoon ci appel bi que 500000 la yoru 1 million 500 duul na encore yow duulal rek yow duulal di duulal nit ñi dina feeñal waaye di nga xam ne fii Sénégal la yow fii loo fu duul ñu làkkati ko yow loo fi duul yow benn problème nga am mooy dangaa fiit sa jabar ji wóoluwoo ko xam nga ne yow baat kii yërënte yàlla moo xam ne xale bu jigéen bi su ko yàlla mayee tànk yow bu ko yàlla mayee beneen tànk yow nga tànkam bi mu dëkk ci de waaye bis bu ko sunu borom mayee beneen tànk yow dootoo ko gis ci kaw suuf duulkat bu mag bi nga doon. maa ngi leen di nuyu. dañuy bàyyi maam mu développé après léegi ñu joxaat Fatima Diallo mi incha allah. Adamo instant yi aw ma lu ma wax damaa toog rek di déglu lu may waaw wax. kon tëjal sa micro léegi joli kër ñëwal. Adamo noo leen def ziar naa leen xel mu sell Mame Ndiaye nuyu naa la Fatoumata Aïcha nuyu naa leen yéen ñëpp waa gis nga boos mi man ci li ma xalaat boos ut xaalis lay def ci tànku gone gi boos dara ñoru ko xaalis bi rek moo ko ñor fu mu toll nii képp ku ko ci ne woon tey jii delloo ma sama xaalis boos day xaru xaalis bi bëggul mu génn ci loxoom boo gisee ni muy waxee sax ngeen xam ne boos xaalis bi la jël def ci xolam waa ku ci bëgg rek na ma wax rek ñu delloo la na la wax ne nga yónnee ma capture d'écran muy delloo la sa xaalis. joli kër dogguma la. bu waree bu amee bu ko yónnee yónnee bu ko bëggee yónnee day tëj micro bi. waa jabar ji ba pare doolu tijjiwaale micro bi nit ñi naan kon son yeggali. moom laa la wax moo tax ma ne la bu fekkee ñun waa Sénégal ñun joxuñu ko dara kon lan la ñuy delloowee Wave wala dara ndax nee na Sénégalais yi ci boppam joxuñu ko dara ñeneen ñi ko fi jox moom moo calculer ay xaalisam kii jox na ma 1 million kii jox na ma 1 million kii jox na ma 500000 waaye ña la jox 500000 da nga leen di delloo léegi ñooñu bu fekkee ñoom bëgg nañ la may dañ la koy delloowaat da ngay naan sama ngor man de bu doon man la sama ngor du ma may man ma téye xaalis ba heure bi sama ngor du ma may ma téye xaalis ba heure bi damay toog fi mu jël numéro yëpp ku ci nekk ma delloo bu la ci kooku delloowaatee xaalis bi yow la rek bu la ko delloo wuta wàllu yow la rek mais boos xaalis bi mu téye ci xolam du ko génne dulkat bu mag la boos mi may mun a day porté waate plainte demal porté nit ñi plainte yow yaa tëggee tànk gone gi ne benn boor ñun ñëpp ñu jóg ci wax ndax boo ko génnewul woon ci internet bi duñ ci taxaw di wax waaw kay. kii jërëjëf joli kër léegi Fatima ñëwal. Adamo man fi may njëkkee mooy boos bu fekkee ne yow da nga dugg di wax pour leeral lan la nekk di teg ay audio lu Mouhamed wax ak Aïcha loo xam ne ñoom seen groupe WhatsApp la loo xam ne ñoom groupe appel la ñoom ñëpp a fa nekkoon ci groupe appel bi di waxtaan mais loolu du lu nëbbu parce que Aïcha ci boppam mu nga fa woon. ba pare man li ma gën a jaaxal mooy fàttaliku nga première bi Oumy njëkkee dugg Oumy moo fi door ay teg audio parce que Oumy bi mu fi duggee au lieu bi Oumy ne xaaral ma teg li Adamo wax ci li Adamo doon wax ci ñoom Aïcha ak ñoom Mouhamed xaaral ma teg ko ba pare man Oumy yow enregistré ci boppam bi ngeen di enregistré nit ñi ku leen woo ngeen di koy enregistré di ko enregistré xanaa xamul la yéen enregistré boobu ngeen di enregistré nit ñi mun nañ leen cee topp ci yoon. ndax nit ki boo koy enregistré danga ko war a won ne maa ngi lay enregistré parce que Europe fii boo fi enregistré nit te waxul ko nga teg ko ci TikTok bii borom mun na laa topp ci yoon yow ak boos enregistré bi ngeen di enregistré nit ñi ku leen woo ci seen téléphone ngeen koy enregistré pour di bugg a ut firnde mbaa di bugg a wax ne kii lii la ma waxoon kii lii la ma waxoon parce que yéen a ñëw toog si TikTok bi ngeen ñaan ndimbal yéen a indi seen problème ci TikTok bi léegi pour nit ñi dugal ci seen i làmmeñ dugal ci seen i doole. léegi yow fi mu nekk nii li nga waroon a def boos mooy pour jéggalu nit ñi parce que yow da nga ne sa jabar moo soxla protège sa jabar moo soxla ndimbal léegi dem nga ba sa jabar yàlla def na mu am visa sa jabar yàlla def na ñi nga xam ne ñoo la dimbale woon yàlla def na problème bu ndaw ñëw seen diggante waroon nga def ndànk rek naxante ñëpp parce que du pour Oumy léegi pour ëllëg ñi en cas ñu bëgg a dimbale keneen ndax lii day tax ku bëgg a dimbaleeti doo ñeme pour dimbale nañ leen waxante dëgg. nii ngay doxalee nii boos keneen ku bugg a dimbale keneen ku mel ni Oumy day ragal pour dimbale ba pare ngeen nekk ku wax ngeen enregistré ko ku leen woo téléphone ngeen enregistré dégguloo Oumy ne maa ngi woon ci mbedd bi kii woo ma appel rek ma gaawalantu jël sama beneen téléphone bi pour enregistré waaye loo leen di dox di enregistré nit ñi enregistré yi pour lan la nii dañ leen waxante dëgg
yéen a ngi wax ne boos a ngi wax ku ma taf ma topp la ci yoon waaye yéen seen enregistré yi boo leen ko bàyyiwul koo leen enregistré na leen topp ci yoon parce que nit ki boo koy enregistré da nga ko war a wan ne maa ngi lay enregistré lii ñuy wax nii waaye doo ko enregistré ba pare nga teg ko sur réseaux sociaux pour la yéen ci loo xam ne nit ñi dañ leen ci doon dimbale rek Mouhamed mi ak Aïcha mi amul luñ sonn ci yéen Mouhamed ak Aïcha amul luñ sonn ci yéen gis nga bu fekkee dëgg rek a neex yàlla te yàlla rek tax ummi gorewu leen ndax Mouhamed mii ak ummi ak mama mii dañ leen doon jàppale te yàlla rek tax waaye yow doo fi dugg di tiiñaal mag mu tool ni kii yor njabootam ngay koo tiiñaal carrément naan moo ma wax lii moo ma wax lele gisoo kii sax da doon doxaan Aïcha kii da doon doxaan kii ngeen di teg ay audio lii du dëgg du yoon du dëgg du yoon boos ku la waxu dëgg wax la fen ndax ba nga soxlee ñii ñoo jóg toog ci réseaux sociaux bi di la dimbale ba nga soxlee ndimbal yaag sa jabar kenn jógu dimbale leen mama Aïcha mii ak kii Mouhamed mii ñett ñii xaw ma ñeent ñii ñoo jóg pour jàppale leen te yàlla rek tax waroon ngaa def gore gu toll ni bu la kenn dégg ak ñii bul ci enregistré kenn bu la kenn dégg ak ñoom waaye tey nga toog ba fekk ne yow ñi la doon jàppale di la dimbale ca ba méttee nga naan moom bi daf ko enregistré Adamo lii c'est bizarre lii ñaaw na torop lañ waxante dégg te pare li ngay wax ne pour nit ñi nga delloo leen seen xaalis yow ñi la dugal dañ la may te yàlla tax man mii di wax Aïcha moo ma ne naa la dugalal man mii di wax Aïcha moo ma ne pour ma dugalal la Wave bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee boos sa caaxaan yi nga war a bàyyi ah Pawlish bay sa waa man de lii laa Pawlish amoon lu ma waa ci sa Pawlish lii Mbaye laa mi amoon lu ma duñu ci wax ci sànni moom Adamo Pawlish bay luñ ci wax ci moom